couloir bi nu aw gudd ba ni du jeex nuy dem ba ni yulub ci benn néeg ci néeg bi benn lal ci lal bi néew bu ni maaw ñu muur ko darab bu weex nga gis xaat ni kii bokkatul ci way dund yi ab loxo buy katkati muri ko ndànk simis bu boxoñoo bi ubbeeku kii kay moodoo dënn bu jëxam bii ni tekk ba faw jëbuleel bi gémmiñ gu xawa ŋaan gi moodoo ndeysaan kanam gi ne ràpp nga gis ni metit ak mbetteel la deewaale ma bëgg a jàpp loxo bi am ku ma téye ca laay doora xàmmee Maodo Ba xaritam mu naan ma sa dum xol bu gaaw a ko bett ci biroom fekk muy fite sekkarteeram benn bataaxal kooku am xelum daldi may woo ma ñëw ca saasaak ambulance bi bés nanu dënn bi may ko ngelaw ci gémmiñ gi dara na mu wax loolu ma xalaat li wolof naan boli gu xët tiim na doktoor li ñuy wax lépp nag mel ni gan ci man xamatuma fu ma ne ni yàcc waaru ci diggante dund ak dee diggante tës-tës ak tekk ni mu gaawe bés xol wal ci gémmiñ lu yooyu pexe mën ci dogalu borom bi dee du dara lu dul yoon su sew su jokkale ñaari àddina bi yëngoog bi ni tekk bëgguma lu dul xalangu ci suuf waaye mag mu toll ni man sama tànk yi sanax mel ni wëttéen àttana tuñu ma taxaw dëgërloo sama kurus di wird sama ndigg li mel ni kuy matu ma jaxasoo fu ne sama xel mi jëm fa ñii di ma yedd ñii di ma waar saari alxuraan yi dal man ma gëlëm xawma lan laa war a def samay jaar-jaar yi ballaat ci sama xel te wutuñu fi dara saari alxuraan ju màgg ji kàddu yërmande yu rafet yi ñu may defale lu ci ne ma war koo déglu Mawdoy wax rekk naan kéemaanu juddoog bànnee xam kéemaanu deeg kumpaam diggante bi nit ki dund fi wërsëgam rekk dem mu jeex nii ma ni xaj di ko xool muy wax di ma niru ku gën a njool gën a sew ni curux ci buluus bi bët yi xonq coy di firndeel 40 at yi mu xaritoo ak kii dem tey ma xalaat ne loxoom yu rafet yu yàgga faj yii tey dey li ñu ëmb ci xam-xam ak cofeel taxul ñu mën a wallu xaritam bi xam li ko dal ba mën koo musal ci dee